conseille Ousmane Sonko qui conseille Ousmane Sonko en culture nga xam ne nekkoon na fii moo yoroon sañu fond des cultures urbaines bi muy kundul il a 75 ans mon frère jamonoy Senghor la mooy première promotion bu école nationale des beaux-arts bu fi Senghor defee il a 75 ans. C'est lui qui conseille Sonko sur les affaires culturelles de son ministère. Plus de 75 ans jamonoy Senghor laa la wax moo nekk ba léegi tey jii mooy def di coq à l'âne moom mooy tax moom moo newoon ministère des affaires kii après ànd ak Amadou Ba moom la ñu yégal ba tey Sonko da ko fekk ci biir ministère bi primature mi ngi primature toog mi ngi primature toog mais comment nan la ñuy defaree loolu une administration archaïque démodée dingue déracinée des programmes éducatifs obsolètes moyens yi ñuy yore sax di ci jàngalaate obsolète dépassé mais lan ban résultat ngay xaar ci loolu ban résultat nga mën a def ci loolu la ngay utiliser moyens yi ngay utiliser pour def ko sax c'est dépassé c'est obsolète moyens yi ngay utiliser sax c'est obsolète nooy loo fay liggéeyee ni nga dëgg fi rek loo fay liggéeyee nii la boo demee ci ministère yi ay paa ñoo fa nekk bi jaaw am 75 ans ñii 80 ans ñi nga fa toog lank ne duñu retraité. La situation est alarmante, très, très, très alarmante. Et Sonko et Diomaye font tout pour redresser quoi. Ils ont des problèmes pour le redresser. Parce que l'année fa fekk là. Ils ont des problèmes énormissimes pour redresser. Lu ñu laal ñu leen lii jaay nañ ko. Lu ñu laal ñu leen lii jaay nañ ko. Ay det ay bàyyi fi ay det yu dul jeex. yu ñu war a fay ñoom yu ñu war a fay yoo xam ne mi ngi ci seen ndodd ñu war ko fay c'est compliqué direction yëpp direction générale yeeg direction ministère du finance dem leen foofu et du budget ma génneel leen fa nu mu dee 15 pas yu retraité 15 pas yu retraité maa ngi ak seen liste fii direction du finance ministère du finance et du budget direction générale des finances et du budget plus de 15 pas yu retraité ñu ngi fa toog ba léegi yu retraité depuis ñu ngi fa ba léegi toog mais c'est ça éducation boo xam ne Sénégal moom loolu la musu produire des théoriciens moo tax sañu plateau yi fees dala ki wax ay théoriciens Sénégal moom malheureusement éducation bi musul formé ay boroomi xam-xam yoo xam ni buñ tëjee seen gémmiñ mën nañ def dara seen loxo mënul dara ñun moom ñi ñu yor moom école bi jàngalewul ku yor xam-xam pratique bopp wax rek wax moo tax jom yëpp bu problème bu am waxkat la ñuy indi justice waxkat ñëw wax ñu ne aviation benn waxkat ñëw boo ko joxee affaire ba mu ne pratique zéro moo tax ci wax la ñuy xeexee ci wax dëkk yu nga xam ne ñoom ñëpp ci pratique lañ ne wax ja bëriwul dëkk yi calme demal Japon dëkk bu calme parce que ñëpp lu ñu leen jàngal pour pratique la du pour wax ñun nag jàngal nañ ñu wax jàngalu ñu pratique wax rek la ñuy def wax rek moo tax réew mi ngi mel ni bombe bu tas bul wax gënal Sénégal rek nga may nopp nga dégg ci ngay comprendre ne Sénégal bruit bi yëpp oto yi naan peep bi gars yi wax nga dégg tintamarre bi wax ñëpp nga wax comme kajo dëkk bi yëpp di ri wax loxo dara parce que wax lañ leen jàngal wax théorie wax loolu la teg ñu théoriser ko boo ko joxaloon defaral feuille bi yaa ngi théorie waa feuille bi ni nga ko defaree garab lañ ko jëlee nga ne ko daa nga jox ko garab gi
garab la ci garab lañ ko defaree nga jox ko garab ne ko wàll defaral ma feuille mais 100 000 ans du la defaral feuille bi mais xam na ni ci garab la jógee dañoo jël garab gi transformé ko léegi yow transformé ko mënu ko jàngaluñ leen ko. Il y a un problème de savoir-faire, savoir-être, le savoir parler. Léegi nag ñi nekk ci administration bi di def du bordel nanguñu liggéey duñu xëy heure duñu wàcc heure duñu pointé man balaa maa dee bu ñuy wax téléphone